kaw. voilà moom maa ngi leen di ziar. ngay delloo ziar. je pense que information yi may indi nii mën na indi lu mu apporter parce que bu ñu seetloo Nabou dafa ne woon dafa yóbbu Aziz hôpital n'est-ce pas loolu la waxoon bu def perfusion. loolu amut. Nabou bi ñu demee ba ci biir dafa ne woon affaire yi dañoo demoon ay cant. ay cant la ñu demoon léegi bi ñu demee ci cant bi Aziz joteel ak kii ñu njëkk a jàppal Mamadou Lamine Diaw mi ñoom ñett lañu ñoo bokk même kër ñoom ñett xale góor la Aziz dafa jotee ak ñoom xeex ak ñoom ci cant bi mu xeexee ak ñoom ci cant bi léegi nag kii xam naa ñu àttee Nabou jël Aziz ñu arrêté taxi mu dugg ci ñibbi taxi boobu looloo ko waral nag moo tax mu àbb 2000 francs yooyu borom fas bi fay taxi bi ñu defal ko reera mu yéeg léegi nag ñam doon xeexal ci cant ba ñoo bàyyiwut ñoo ko topp ba ca biir kër ga ba rey ko te waa kër maanaam xale góor boobu noonu ñu doon xeexal cant bi ak kër ñoom Aziz sorentewul 200 mètres la maanaam tey ni ma lay waxee nii koñ ba à tout moment attroupement mën na faa am parce que duñu dëkk yaa ngi dégg donc Nabou dafa fen ba pare policier dañ koo laaj jour temps lan nga doon def telle heure yaa ngi may dégg moom mu ne dama doon nelaw ñu jël téléphone bi ubbi ko gis ni telle heure mi ngi doon wax WhatsApp police boo fa demee boo fenee benn yoon ñaar duñ la bàyyi dañ lay téye parce que dañ naan t'es pas honnête. mais police mën naa def liggéey bu mu gën a gaaw boobu noonu Nabou def ne dafa yóbbu woon Aziz hôpital. waaw. mais pourquoi pas police du dem hôpital laajte ban hôpital la koy. exactement moo gën a gaaw ban hôpital am ku tudd diw ku ñëwoon ku tudd diw est-ce que dafay ñëwoon souvent police hôpital nan ko ne diw néew fi de non diw kii néew fi. parce que hôpital nan xam li nga nan jël sa tur. nan xam ne yow ñëw lan moo tax loolu amul. voilà non ñiy wax ci suuf may ma rek coach ñiy wax ci suuf naan damay fen fenuma même ngeen vérifier information yi bu baax a baax li ñu foog loolu amul. du loolu. diva sama laaj ku fi ñëw. bul seetaan commentaire bul déglu commentaire waxal justement pour nga concentrer ci nga parce que commentaire yi li ma la wax nii dina feeñaat affaire yi cant la dañoo affaire règlement de compte la dañoo jote ci cant boobu noonu dafa am benn fecckat moo ko organisé woon benn fecckat bu jigéen moo ko organisé woon loolu moo tax ñu naan jigéen ñaari jigéen ñu ngi ci xale bu jigéen ba moo organisé woon cant yooyu ñu dem xeex ak ñoom parce que kii dafa tiit Nabou dafa tiit bëggul wax ne dañoo demoon cant ñu xam ne su boobaa dil bi dafay gaaw a feeñ léegi nag ñoom comme la am nañ ku ko woon nag teg ko ne ko booy bi rey nañ ko mais soo waxee yow lañ ciy teg léegi nag voilà maanaam Nabou avant muy woo frère Aziz bi naan ko nañ dem maa ngi woo Aziz jotuma ko dafa am sous-marin bu mu dégg ni maanaam bu mu ubbee dafay fekk meurtre parce que yow moomoo bu fekkee man danga ma xam naturellement yow amoo limite sama kër te yow di jógoo dara te nga xam ne man damaa feebar comme ni mu ko waxee yóbbu naa la hôpital su ma la woowee benn yoon ñaar jotuma la ma yónnee la message amoo kii mais moom du ma woo sa frère damay ñëw directement sa kër su ma sonee ba sonee wala ba ma gis ni mënumaa ubbi ma yow doogay woo sa kii maanaam lu fekk Nabou woo directement frère am ba pare bi ñu ñëwee mu ne xoolal ci salle de bain ba yëpp ça veut dire que Nabou am na lu mu ci xamoon ba pare gis nga kaay wax leen dara sénégalais yi gis nga Sénégal la rek waaye bu doon Europe ubbi ma yow doo ñu xamoon gaal ñëpp la ñuy yóbbu toujours ba lan koy jàpp nga naan toujours ba lañ koy jàpp entendre leen tey te ngeen bàyyi xel li du affaire foo affaire bakkan yi jàpp donc léegi bu demee ba ci biir mu ne hôpital la woon dem ba ci biir mu ne dafa defoon ay cant ça kon moom yow c'est pas la première fois ngay dégg affaire xeexu cant Sénégalais yëpp xam nañu cant yi lu ci bëri dañuy xeex seen biir soit ci cant wala soirée gars yi dañuy xeex foofu après dañu lay poursuivre am na ñoo xam ne boo jotee ñoom dañu lay topp tant que feeñoo duñu am jàmm donc lii bàyyi leen ci xel. merci beaucoup maanaam ba pare maanaam affaire bi fi ñu koy déggee nii c'est plus profond que ça affaire yi dafa xóot te bu ñu toppee lu bëri dina feeñ te moomoo li tax lii war a leer mooy fii la ñu jaaree am sécurité wala ñoom ñàkk ko am sécurité sénégalais yi bu jaree génn marche sax nañu génn marche ñu wane suñu naqar lii dafay dagg c'est pas normal nga joteeg nit
ci ay cant wala ngeen jote nii rek lan mooy loolu yow xeex nañu bàyyi nañu lan mooy nga may topp bay kii di naan damay topp xeex nañu ni day jote ak ngeen normal donc nañ def attention man nag waxuma ku mu neex nag mën ngaa wax sama dama yëg rek joxe samay information mais man lii moo yenn maanaa sax nag parce que moomoo hôpital bi yennuwul maanaa parce que hôpital bu yenn woon maanaa Nabou du réagir nii donc cant bi moo yenn maanaa te ñu nekkoon ci cant bi yëpp ñi ñu jàpp dañoo waroon a wax ñi nekk ci cant bi bu fekkee ci koñ bi lañu dëkk moomoo ñi nekkoon ci cant bi est-ce que xam nga dañoo war a wuyu parce que ay témoins lañu bu fekkee ñi nekk ci cant bi mën nañu déterminer que c'est vrai que Aziz jote na parce que xeex bu amee xam nga ñëpp ko yëg bu fekkee ci cant bi la xeex bu amee ñi nekkoon ci cant bi dinañ xam ne Aziz xeex nag diw moo tax boo seetloo moomoo bi ñu njëkkee kii Aziz bi affaire yi amee Ndeye Gueye dafa dugg ci benn live Ndeye Gueye dafa dugg ci benn live peut-être live boobu ñu bëri dégg nañ ko mu ne genre li mu waxee dafa ne ni xam nañ ñu ko def bu ñu feeñee yuuxu dina jib fi ñu ko foogee wut après mu ne dafa am ñu mu amaloon antécédent ñi déggul français mooy ñi mu ameloon problème voilà donc nañu analyser waat cant bi man moom laa gëmuma hôpital parce que yow Aziz mënta feebar yaayam yëgu ko frère am yëgu ko Aziz bu feebaroon kon appartement boobu du toog benn 5 minutes te nit ñëwul seeti Aziz parce que Aziz dafa populaire moom mooy yow boo xamante si nit boo feebaree gars yi dañuy ñëw seet si la wala ñu woo la bu fekkee yaa ngi Sénégal dañuy ñëw di la tàggu mais bu dee Europe dañ lay woon ne la baax yaa ngi sa kër wala genre mais bu dee yaa ngi Sénégal yaa ngi dañuy ñëw dina seet si sa frère ak say ànd jàmm yëpp Aziz dafa feebar dañ fay dem kon kooku bu fekkoon Aziz dafa feebar kon kooku du am temps nekk foofu noonu bay xaar keneen 8 heures de temps 4 heures de temps bay rey keneen soyons logique lii moo mën a xew affaire cant la dañoo jote. Merci beaucoup. Merci. Merci.